tay dañ ñëwoon wax leen remède boo xam ne dina yokk pression, dafa gaaw lool ci dëgëral awra góor. Waaw, yomb na def, yomb na utiliser, yomb na jëfandikoo. Boo demee bërëb yi jaay ay reen yépp di nga ko mën a am incha allahu rabbi. Mooy da ngay jël reenu mbande, reenu dakar ak reenu ngaw, bu si nekk ñett takk, nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan matin midi et soir. Digg kaas nga siy naan matin midi soir. Soobe yàlla boo koy jëfandikoo di nga am érection bu dëgër këñ këñ këñ, te sa awre aussi der bi dina ko dëgëral incha allahu rabbi.